taayelan jublan aka fen sol sabir riba ba mu doy wantu ala boros fuddanu jam sa sin dunya di la jay wat sikim mustar sakifas sang sejong kisah kujimoy busa jabar waxe gani xam ma ko def tama ya butay do dundal di khas akador fatte sar ci Yàlla ci say rabbuna jamil di la seet xam ni daa torox ba mu doy soo dogeeg la yit danga yam bés ba doo ca wax ba di lay dëddu leen mbirum iblis xam ni Yàlla buur la bu rëy toppitam sunnas ki fi gën toppitam lu baax di ko wax toppitam sunnas ki fi gën toppitam lu baax di ko wax jeeg jigéen jànqaan jàngamar mooy tuleeni xew bisi tay lettu yoos boolek jamutun puudarak anin ba mu doy duri jabeek sandong ba mu seet san se jug di wut kula moy bu sa jëkkër waxe ngani xam naa ko mbas ma ci bile sey tàccu xaqataay regeju tànn sab sëriñ jënde pay bàyyi can di wut kula ger digana moo ne day waya way Yàlla xam ni bés dana ñëw jaaca doy deret ba mu doy lii du way dunya dana war déglu leen tawaaru ni cey addunaay këruug naxekaa loo fi gis dafay mujj way Adama ak Hawa fi njëkkoon ami teranga baax mujj way Dul Qarnayni buur la fi woon bari alal di baax mujj way doomi Daawud it Nabila may garay na daa mujj way ibnu Aad ku bon ki fi woon jay garay na daa mujj way ibnu Aad ku bon ki fi woon jay garay na daa mujj way Buxtu Nasr tam mi fi woon defe ne buur la daa mujj way yaxi géej gi sax dana fer taal bu tàkki tam dana fay laamu naa ni tuus du fi des illa Allahu bul ko di moy digu wile mu ñëw soriwul waajaleen ko dee dunu moy Azraayil malaaka la moom bu la xëyee bilaay di nga xëy doon du kër jabar ak i doom koo ameel mu ñëw ne nu fay koo ameel mu ñëw nañu fay ñëpp naan gasal ba mu xóot def ca biir tasul ba mu doy ñëpp naan gasal ba mu xóot
def ca biir tasul ba mu doy ñëpp naan gasal ba mu xoot def ca biir tasul ba mu doy tàngoor waag witaay wa ca biir ak lëndëm nga paase na cey Munkir ak Nakiir ñu di riir bët ya kom melaax yori soy bu ñu agsee ci yow danga yu teg ca ser ne wuy sama ndey suuf si naan dalal dalale man danaa la bés ba nga sey loola kanu yoo la ci yow nga ne nga moo ko paase ci ay soo demee bisub taxawaay xam ni Yàlla moo mën a fay soo demee bisub taxawaay xam ni Yàlla moo mën a fay la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bismillah khaliqina man yaqulu kun fayakun tayla gamu koy mutakham topp sil tadelu ci man insa aljale rabbuna tay ma way rasulu magan Ahmadul Amin mani mooy doomi Abdallahi ma woon aw niram amul besi tay masta am ca bis ya fi woon deet ku mel ni moom abadan doo ko gis billaay du li fen Mustafa ne leen safi yoon Yàlla moo ko tànn mu gën kullu mursalin fi tasul gam rasul mu rammu la koon dara feta tay bari jom cay rasulullahi ma woon mooy laminu marayu fi tant gen ku nuy wutaman jaasi dal deret walangaan Mustafa ma doy karaman am na mujizaat yu ma biir we waxooti kon ca la woon muy garab bi rab ak i dooj wax nañu rasul du li fen jant bi demoon na ba soob bir na ne di sax bi yawoon dellu sil la gambu julleen takkusaan ci barke Yonent Xaybarir amoon na gëléem jàmmoon na jam ca Yonent fastadaata waat na ca moom la ka yahuud ya def ca lu bon déglu leen ma nettali leen keroog Yonent di yéeg asamaan weewa di Rajab ndayu koor laylatul isnayni la woon bis ya naag juróom yu tegal ñaari bis la ak ñetti fan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Jibril ak Mikail ak Israfil la ñëw ci Yonent ubbi ab xolam di ko seet
bañ rasulu laal ci lu bon indahum keroog ña nga yoon taasu asu per la bëggoon fii ma ndox ma ca biir doy na waar ne leen ajaban mooma ndox ñu def ko ca moom ñi ni wisit danga gën jibrilu na rasul wuyu ji man yaqulu kun fayakun mi abdallahi rasul dan si yerem ya ca gën Fatimatu bintu Rasul nakalal la bay sama maam foo di jëm Rasulul man waaye lool bu baax bi ci man dal di geesu na Jibril ya habibi yow nga ni laan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadu rasulullah jibril min li qawa alqadiru kay ajmay rabbuna la min di qaxaan loo di sàkku mooy ganaga yonti yàlla bépp di muut leer ya baax ju jam asamaan xeet yu neex ya jool mu di waaw ay ca yaa jibril ma ni ngoon fekk al burax bëgg naa bay taxaw di xaaru yoneen yonti yàlla jóg ga mu toog jibrilu naa ko lii hadilaan al burax di lokki araan naa taxul la hoo nange maan nana ul julus yi di ñëw ma di fasam dana nangu koon pour mu nekk ko bale bis tiitarang maqaama ci man yontu yàlla noo ko burax naa waral nu dem malikoon la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah Allah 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 la ilaha illallah Allah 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 la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah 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 habbaza zakal janabu Allah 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 inna arda laysa fiha Allah Allah hubbu tahala babu Allah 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 wa quluban laysa fiha Allah Allah hubbu tahala kharabu Allah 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 falyakun fi kulli qalbin Allah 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 minha wa ta'ani sabu Allah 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 la ilaha illallah Allah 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 la ilaha illallah Allah Allah الله فهو نغر للبرايا الله الله وهو للخيرات باب الله الله وهو أمن وأمان الله الله وطعام وشراب الله الله وهو در وهو كنز الله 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 وهو لب ولباب الله الله
فهو رقيا النفس حقا الله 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 والدعاء المستجاب الله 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 لا تملكم عنه مي الله الله أو لباب أو رباب الله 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 لا تبال بنعيم الله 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 دون ذاك أو عقاب الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 يا ربنا بالمصطفى وصحبه أصحاب الصفا يا ربنا بالمصطفى وصحبه أصحاب الصفا يا ربنا بالمصطفى وصحبه أصحاب الصفا هب المرام والشفاء واقض جميع الوطر واغفر لنا كل زلل ونجنا من الفشل بجاه أفضل الرسل أخي اللواء والكوثر أما صلاة الأحد عليه دور الأبد وصحبه ومقتدي عدد قطر المطر وهنا قد كملا والحمد لله على إتمامه إذ حصل عد سنين الغرر ziar naa leen bu baax waay.